maaleykum sama gars yi mbaa yow ngeen ci jàmm inna lillahi wa inna ilayhi raji'un xalif général day Baye Fall sunub xalif moo génn àdduna yàlla na ko yàlla yërëm sëñ Amdi Modou Mbène Fall di déglu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ngir ka koy wuutu lu mu ci wax rek daan leen ko xibaar bu ànd ak dogalu yàlla. Cour des comptes la ñu ne dëggal na Ousmane Sonko ci révélation yi mu defoon ndax 65,9% la ñu ne woon bor bi fi président Macky Sall bàyyi noonu la toll ci këyit yi Ousmane Sonko weddi ko daal ne bor bi yegg na 75%. Cour des comptes ne ko déedéet. bor bi romb na loolu dem na ba 99,65% juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ak lu teg dara ci bor ñu ne état bi nee nañ dinañ jàkkaarloog taskatu xibaar yi tey bu 16h jotee ndax eurobond maanaam fu ñu mën a demati di leb ñu mën leen a lebal Pape Malick Ndour na ca tonet daal ne li ngeen dégg ci rapport bi yëpp du dara lu manipulation. waaw waa APR yi démb dañ doon def point de presse yàq nañ Keteme Diomaye ak Sonko ndax doxalin wi ñuy doxale réew mi ba pare tey dinañ ànd ak Farba Ngom xeexle ko ngir dañ ko convoqué tey 10h ca kanamu yoon. waaw yoon googa ki nga xam ne moom moo di Samuel Sarr ak Lat Diop déposé nañ demande de liberté provisoire état bu Sénégal ak état bu France ñoom ñoo dajale seeni doole ngir xool nan la armée française di demee ci teyi bakkan. Université Gaston Berger dafa am benn xale bu jigéen étudiante bu fa doon jéem a xarwaat naan ay doom yu bari heureusement ba dañ ko teel a gis Matar Diagne am na ñu ne mën naa am dañ koo rey waaye mën naa am loolu wax. waaw Université Thiès jaamarloo takk der yi ak étudiants ya am benn étudiant bu ca bët ba tuuru Elimane Ndiaye ak Jackson Nicolas dañoo gaañu ba génn ci seeni mat mbaa du indil loraange. waaw kay rapportu Cour des comptes bi nag def na coow. wallaay ëlëmees na kay ëlëm na ñëpp de waaw yàlla ñu yàlla may kenn rek jàmm.